waaye ci journaliste waaye yow moom xam naa la waaw dama gëj laa gis naa nga de am na ñeneen ñu bees kii xàmmeewu ma ko kii xàmmeewu ma ko kii xàmmeewu ma ko. bàyyil rek yow élément kii la élément buy gi la. ah people la people de moom mën ci réew mi. nangu nañ yëngu tuuti amul. waaw am problème. dama bëgg ñu dal Doucouré waaw Ndeye Gueye c'est la première fois man Ndeye Gueye ma def barke Serigne Saliou maam yaay nee na maam billahi wallahi watallaahi barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar tant que bàyyi woo duma bàyyi ragaluma ci yow dara tiituma ci yow dara duma géwél géer gu set wecc la lébu laa ak fii waaye ñii ñoo ma xajal géwél yii ñoo ma xajal fii laa toogoon ci yow sànq ba tey mais man maa jëli ji añ bi ànd ak ay mbokk guy gi ndax guy gi nag da di sama rek di sama xarit cër jox la waaw jël doom tuddee la dégg nga lii ay sànq ba ñuy tudd sama xarit waxaguñu maam Ndiaye dugg biir ndàngal ma ne waxaguñu maam Ndiaye fekk fa meer defoon te sa xarit yaay may ma ci yow laa jëm ci yow laa jëm ma ne xoolal sànq am na lu sénégalais yi seetluwul balaa ngaa avancé dama bëgg jaay arrière tuuti rek bu ko defee mu am tuuti écart dafa xam dafa kenn tuuti dafa jàkkaarloo xoolal grand arrière dem tuuti moom dafa jàkkaarloo ci gannaaw nag arrière ma ne maam waa Sénégal am ngeen lu ngeen seetluwul sànq balaa ñuy tudd liir bi avant imam bi di joxe tuur bi est-ce que am ngeen lu ngeen seet lu nu seet liir ba daa yuuxu jooy bébé Mame Ndiaye daa yuuxu lu mu jooy avant ñu koy laaj lay jooy mu ne dañ maa tuddee jàmbaar dañ maa tuddee gaynde dañ maa tuddee taalibe Cheikh Mouhamad Fadal dañ maa tuddee yaayu sëñ Fall dañ maa tuddee yaayu damay doon géwél tey par force waaw pourquoi pas amul kun defal lu baax waaye maam guy gi daf maa boole magam ku jigéen ma ànd ak doom bàjjan ñaalo koy naa ko daan jël waaye yéen laaj leen ko bu muy defande yaay sëñ Fallu koy defande ay waay kan ngay defande yaa ngi ñëw ci ku baax ñëw ci ku riis ñu boole jéem yaa ko wax ci réew mi mama dégg ko nee nga ko loxo bu la bàyyi
nekkuñu xew ba xoolal xam nga lan laa bëgg ngeen arrière leen rek may leen ñu rek ngir yàlla rek. bala ngaa joxe añ. waaw jëlee sa rajo maam jëlee sa rajo taxawal nga def li ngay def taxawal def leen daal voilà xam nga. man day gay si waa xaaral mais pare. waa xaaral man boo gisee ma ñëw fii di wax sax man wayaan taxuma jóg. wallaay te wayaan taxu waaye borom kër bii moo ma tax a jóg. ndax man Doucouré boo gisee ma ñëw tey. waaw yéen mën na leen bett mais kii du ko bett. ci maag moom démb bi ñuy xamante ni Doucouré ma sàmba la woon. bu ñuy xamante maamu ndaw la woon. yàlla def mu nekk ku am jom xam boppam tey buñ ko joxee cër bii gis nga man Doucouré pauvre laa de moom laay woote mais ñàkk ma dara parce que sëñ Saali ba tukki jotee damaa tukki ba xew jotee damaa xew ba am dignité jotee damaa am dignité mais bi ñu xamante maag yow ba léegi ci baax laa la xam ne maam heure bu ma jaaree place am li mu njëkk a yàqamti mooy wan ma sa téléphone ma scanné man maay daw parce que sëñ Saali Mbàkke fii bu ma neexoon suba ba ngoon ma fi fréquenté te kenn doo fi jëlee waaye guy gi daf maa woo téléphone ni ma Doucouré ma ne ko ah yor naa oto sunu oto la ñu indee añ bi loola ma ci gën a neex kon lan jëm te Mame Ndiaye sama xarit yow bu ma ñëwee ci yow war naa mën a ñëw jëlal sa bal demal jaay naa la maa la ko lebal maa la koy fayal sa jikko yi